السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu di ziyaara mbokku jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak yi nekk ci bitim réew ak kilifa aada yi bàyyiwuñu kenn fu kilifa nekk rek ñoo ngi lay ziyaara di ci jiital ku mel ni sëñ Muntaxa di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér jóge fa dem ca mbokkam ma doomu ndeyam ba muy sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifa moom it di ko ziyaara di ko ñaanal ndono maamam mu yàgg noonu la ñuy def Njaasaan di ko def ba Kambureen même Kaolack Medina Baye ba Léona bàyyiwunu fenn fu ci xalifa nekk rek yore sa ndono maam ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mi leen yan na leen téeñal ndax mënul yomb am na ci ndono loo xam ne ku ko yor du yomb di nuyu nag mbokk jullit yëpp nag ñëw rek ci sun invité tey muy sunu gan muy al imam muy boroom xam-xam bu sell tey sellal te wér di sëriñu daara moom it jóge ba Mbuur ndeysaan di koo xam ni xam naa pour ngeen xam mooy kan dëgg-dëgg bu ñu demee ba ci biir rek boo nu mayee bët ak nopp incha allahu di nga xam al ustaazul kabir ndeysaan muy nasaytul ismu ko Ahmed Coulibaly waaw muy sëriñ Ahmed Coulibaly yor daara ju mag fële ca Mbuur tariloo xale yu bëree bëri sunu borom subhanahu wa taala may ko ndeysaan mu am xam-xam ba pare man ko joxe ndax am na ñoo xam ni xam nan waaye amuñu pédagogie bi mooy mënuñu ko joxe moom nag sunu borom séddee na ko am na ko xam-xam bu wér bu sell ba pare am yëwanug joxe ko ba pare man ko nag xam fan la ñuy jaar ba fexe ba xale xam dara bu ko defee xam naa ni tey mooy sunu ngan mu ñëwal nu ci ngëneel li nga xam ne alquran am na ko ak ngëneel yi nga xam ne ayatu kursi am na ko ak njariñu jàng ak jàngale ak li aju ci daara daal doomu daara daal xam naa bu ko defee dama koy jox moom rek mu daal di nuyoo présenté wu bala ñuy door liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mbaye. maa ngi lay nuyu di la ziar. kazalika di nuyu képp koo xam ne. yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk. kadalika nuyoo bi di ci jiital comme ni nga ko waxee di jiital mag ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ci diine ji muy suñu xalif généraux yi nga xam ne yal na yàlla sàmmal ñu leen amiin bàyyil ñu leen fii ba ci kanam amiin parce que diine bu amee sagu Sénégal bu amee fit fii ci Sénégal dafa am ay kenn yu ko tinu kenn yooyu nag mooy suñu kilifa yooyu macha allah ñu leen di ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm leen allahumma amiin këru diine gu mun a nekk rek damay bañ a lim su ma limee dina am ñu ma desal wallaay ndeysaan kon ñàkk lim moom mooy sama bëtub xol sama nuyoo bu xol jagleen naa leen ko ñoom ñëpp Oustaz Mbaye man ci gàttal waaw man may jaamu yàlla bu xeeb bi nga xam ne ndeysaan moom la ñuy tuddi Ahmed Coulibaly ñu gën maa xam nag ci ay samay sant ak samay tur ñi ma gën a xam nañ ne dañ may woowe Amadou Coulibaly waaye li nga xamante ne moom mooy sama njàng ak sama jaar-jaar dafa nekk jaar-jaar joo xam ne maanaam jaar-jaaru ndongo daara yépp la maanaam maa ngi juddoo ci dëkk bu ñu naan Tàndabaar ci région de Kaolack waaw
yàlla dogal ma tàmbalee foofu sama njàng jóge fa ñëw yaroo si fi nga xam ne moom mooy Malicounda di nuyu sama bàjjan bu baax di nuyu sama waa dëkk yi tamit Tàndabaar di nuyu borom dëkk ba ak samay waajur yi nga xam ne ñu ngi fa tëdd di nuyu ñëpp ñoo xamante ne fa tabarakallahu diine ñor na leen yeggale naa sama njàng ci Mbuur ci institut islamique bu ñu tuddee Aboubacry Siddiq fa la amee bac macha allah ci wàllum alquranul karim yi tamit maa ngi tàmbalee sama njàng ci sëriñ daara bu ñu tuddee Oustaz Loum ca Njaawo ca Ndofane foofu laa tàmbalee sama njàng alquran waaye tamit yàlla dogal na bi ma ñëwee nekk ci école bi ci laa boole woon di ci jàngale alquran di jàngale li nga xam ne moom mooy ay riwaayaat ak yi mel noonu ba bésu tey ji nag ndongo daara la maa ngi jàng ndeysaan macha allah yàlla dogal na tamit comme ni nga ko waxee ñu yaroo Malicounda waaw ci sama bàjjan tàkko maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñu samp daara yi tamit ginnaaw bi nga xam ne mulaazama nañ daara maanaam yàgg nañ ci jàng nañ ci waaye liggéey nañ ci tamit ci biir daara liggéey gu am bu am solo ay at yu bëri tamit bañ ca jógee ci lañ door a tàmbali nag sos suñu daara ju bees bi nga xam ne mooy institut islamique Daaru Rahma mooy kërub yërmaande wallaay ndeysaan ngir yërmaande bi nga xam ne ku mel ni sëñ Saaliw amoon nañ ko ci ay ndongo daara dëgg la sëñ Saaliw dafa yërëmoon ndongo daara boo dóoroon xale sëñ Saaliw Mbàkke yal na yàlla yërëm ko amiin yaa rabbal dafa amoon yërmaande ci ndongo daara ba nga xam ne boo laalee ndongo daara rek day mel ni moom xolam nga laal wallaay ndeysaan mun nañ ci nittali histoire yu bëri waaye dina yem rek ma wax la ne sëñ Saaliw ndongo yi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a doy waar ci daara maanaam ñi nga xam ne dañuy daw te duñ tàggoo mooy ñi génne daara ji duñ tàggoo te gis leen dañuy daw ñooñu bu ñu demoon sëñ Saaliw da doon am comportement goo xam ne day mel ni rek lu génni maanaam falsatu kabidam moo génn allahu akbar maanaam lenn ci moom moo génne daara wallaay ndeysaan wallaay ci yërmande ga ci bëgg ndongo yi ci maanaam dalal leen jox leen maanaam jox leen gëdd goo xam ne léeg-léeg sax da ngay ne waa sëriñ bi moom ndongo yi la gën a fonk sax ñi fiy jàngale looloo tax nag moo ñu inspiré ñu jëlee daara ji tuddee ko Daaru Rahma kërub yërmande yërmande googu nag lañ am ci xale yi yërmande googu moo tax ñu samp daara ji nag comme ni nga ko xamee yàgguta samp mais yàlla dogal na alhamdulilah comme yow ñëw nga fa gis nga ko ñoo ngi liggéey di am résultat yu mucc ayib fa tabarakallahu ndongo yaa ngi wàcce alquran fa tabarakallahu tamit am na ndongo yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi daara ji daal mu ngi comme ni nga ko gisee daal ba nga fa ñëwee fa tabarakallah kon ci gàttal jaamu yàlla bu xeeb bi noonu laa ko mën a résumé juddoo ca Tànda région de Kaolack waaye yaroo si fi nga xam ne mooy Mbuur ci xasatan ci Malicounda foofu laa yaroo foofu la mais lépp lu ma yàlla sédd ci suuf soosu laa ko amee kon maa ngi gërëm waa Malicounda di leen di ziar ñoom ñëpp ku nekk ci turam ak santam borom dëkk bi ba ci gën a suufi maa ngi lay jox sama loxo xol maa ngi lay wax nuyoo bi gën a sell te muy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu macha allah al imam macha allah Coulibaly nuyoo bi am na solo matale na alhamdulilah comme na ko arab di waxee rek xayrul kalaami ma xalla wa dalla ndeysaan wax ji gàtt na waaye ëmb na lu bëree bëri ba ndeysaan lépp dugg na ci biir mais xanaa benn laaj rek bala ñuy dem ci ngëneelu alxuraan daara ji est-ce que xale yi am na ñuy mokkal alhamdulilah daara ji daara joo xam ne mu ngi ci ñetteelu atam génni na lu mot juróom benn xale yu wàccee nga xam ne jàpp nañ ne at mi yàlla bu ñu may tawfiix mën nañ mokkal alquran macha allah te ñetti at la am daara ji bi mu sosoo ba léegi ñetti at lañ ko mun a limal yoo xam ne def na ko te ci biir ñetti at juróom benn ndongom wàcce nañ alquran am na koo xam ne mokkal na alquran mu ngi ci biir daara ji allahu akbar dama am benn xarit boo xam ne mooy Cheikh Omar Foutiyou Cissé yal na yàlla sàmmal ñu ko amiin yaa rabbal dafay faral di wax ne kenn ndongo sëriñ daara warta yàkkamti génne ndongo ne mokkal na ndongo bu mokkalee mokkal gi dafa war a dëgër sëriñ daara ji da ko war a seede waa daara ji seede ko mu dem sax ba ñu dënd ak daara ji seede ko ci jàpp ne ndongo li bés bu ne dina tari lu ëpp fukki xisib ak juróom wala lu ko yées kon loolu moo tax am na ku mokkal alquran te daara ji wax naa la ñetti at la am kooku mu ngi ci biir daara ji depuis daaw la mokkal waaye man maa ko yeeweegul parce que bugguma yàkkamti bugguma dugg ci li nga xam ne léeg-léeg ñu bëri dañ koy def naan mokkal na
alhamdulilah daara yëpp jàmbaar lañ waaye kooku incha allah ren dina bokk ci ñuy génne te ñu ngi yaakaar di yaakaar suñu borom ne buy génni juróom-benn yi ma la wax nii dinañ ànd ak moom génni te bu ko defee incha allah loolu ci résultat daara ji la bokk macha allah loolu nag ci ndimbalu borom subhanahu wa taala wallaay ndeysaan macha allah xam nga mbokk yi loolu lu am solo la daara joo xam ne ñetti at la am mu ni am nañu mokkal macha allah waa imaam ñoom ban riwaaya la ñuy jàng waaw daara ji riwaayatu Hafs an Asim la ñuy jàng malgré ñu ngi bëgg a indi riwaayatu Warsh waaw comme yeneen daara yi waaw mais ñooñu dañ koy tàmbalee ci ndongo yi nga xam ne dañuy door a ñëw di fer ijji ñooñu la ñuy tàmbalee ak ñoom Warsh mais nag tàmbalee guñ mais la fa nekk actuellement mooy riwaayatu Hafs an Asim macha allah ci riwaaya boobu ak lépp lu riwaaya bi laaj ci njàngin ak li aju ci Hafs incha allah ñu ngi koy tàggat ndongo yi ndax ndongo yi mun a mën alquran waaye jekku riwaaya bi te dina ànd ak ma ahkaamul tajwid alhamdulilah yàlla dafa dogal émission bi moo xaw a guddee tuuti waaye yàlla bu ñu mayaatee beneen yoon dinañ indi ndongo ngir firnde lii ñuy wax ahkaamu tajwid yeeg wallaay maqaamaat yeeg ak lépp loo xam ne maxaarijul xuruuf yeeg lépp loo xam ne dafay ànd ak alquran comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee yàlla dafa ne warattilil qur'ana tartila Allahu akbar yàlla dafa ne warattilil qur'ana tartila loolu boroom xam-xam yu bëri dañuy wax naan mooy jàngal alquran nga àndi ceeg ahkaamu tajwid yeeg maxaarijul xuruf yeeg lépp lu mu làmboo te nga àndi ceeg sellal ak yéene ak jaamu sa borom loolu mooy warattilil qur'ana tartila loolu nag dañ ci tàggat ndongo yi ci daara ja xam naa ñu ngi may seetaan bu ñu gisee li may wax ni dinañ ko mun a dëggal parents d'élèves yi tamit ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel émission bi di leen di nuyu ñoom tamit fa tabaraka rahman ndeysaan macha allah imam Coulibaly ndeysaan daaram jële nekk Mbuur nga ni mi ngi tudd daaru rahmati ndeysaan kërug yërmande nga xam ni yërmande lépp nga ca biir yërëm xale bi di ko jàppale di ko tettee ak naka ngay def ba jàngal ko yërëm ko ci wàllu santeem yërëm ko ci lu ne macha allah daara ji yóbbaale naw turam ndeysaan macha allah al imam waaye nag imam ñun bëgg nañoo ñëw ci masalan muy téerab yàlla sunu borom subhanahu wa taala bi ñu koy wax alquranul karim donte ni sax bari nay tur am na ñu ne am nay ngëneelit te am nañ yaakaar net même mag ñi sax fi nu àgg fépp leeru alquran leen fa yóbbu dëgg la am nañ yaakaar ni ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ku mel ni Seydi Hadji Malick am Cheikh Ibrahima Niass jàpp nañ ni ñoom fi nu àgg leeru alquran la dëgg la waaw ñu bëgg na nga baax ne tuuti ci alquran ay njariñam donte ne xajul ci benn émission donte ni sax takk njariñ yëpp kiwul nga génnal nu lenn ci njariñu alquran dëgg la waaw oustaz Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj boobu boroom xam-xam yi dañ ciy wax yu am solo xam nga alquran dina doy ci ngëneel ma wax la ne waaw alquran garanti la ci àdduna garanti la ci àllaaxira moom alquran imaam kon jar na jàng di garanti la ci àdduna mooy alquranul karim imam est-ce que xam nga ne am yéene jàng ko rek yàlla mën na la cee fay tiyaaba waxuma jàng ko am yéene jàng ko parce que nag innama al a'malu binniyaat wallaay wa innama li kulli imri'in ma nawa wallaay am yéene jàng alquran ak alquran nu mu màggee ak wax ji ni mu màggee jël dayoo ki ko wax mooy borom bi subhaanahu wa taala wallaay alquran am màggaayam boobu moo waral yow mi nga xamante ne bëgg nga xam ngéneelu alquran dina doy rek ñu ne la alquran waxu yàlla la te nag buur bi nga xam ne mooy malikul jabbaar moom ñëpp moo bind ñëpp mooy saytu ñëpp moom diggante asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf ak li nekk ci suufa suuf wa maa taxta sara walaay lépp moom moo ko moom kooku nga xamante ne waxam dafay tolloog dayoom borom bi subhaanahu wa taala alquran waxam la kon foofu da nga fiy déggee ne njëriñ bi alquran am mooy maa ngi jàng waxu sama borom subhaanahu wa taala kalaamullah alquran kalaamullah almunazzal ala abdillah muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran waxu yàlla la
boo xam ne yàlla moo ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir lan ngir yonent bi nag jagleel ko ay xasaais mooy ay ngëneel yu bëri ngir alquran boobu mu transmettre ko ci ñun ci sahaaba yi ci taabiin yi taabiin yi ba mu yegsi ci ñun ñii tey kon alquran njëriñam fii ci àdduna moom mooy yow booy jàng alquran xam nga dañu naan yow boo ne alif lam mim am nga fanweeru tiyaaba waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne waxuma alif lam mim mais boo ne alif waaw am nga fanweeru tiyaaba laam fanweeru tiyaaba miim am nga fanweeru tiyaaba kon yow limal ki jàng bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba fatiha bi jeex nga bi compté araf yi nekk ci bismillah ba ca fatiha ñaata ngëneel la ngëneel yooyu noonu parce que ngëneel bi ngay am ci alquran mooy yaa ngi jàng waxu borom bi subhaanahu wa taala jàng bi ngay jàng kalaamullah nga xamante ne yaa ngi am benn buum boo xam ne mu ngi lay jokkaleeg sa borom bi ngay jàng alquran alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla borom bi subhaanahu wa taala buum la alquran benn buum la boo xam ne yàlla moo téye ci cat li ci kaw yoor ñu cat li nee na ku ci téye rek yegg ci moom kon njëriñu alquranul karim mooy ku bëgg a yegg ci boromam na ngoy ci alquran nga jàng alquran macha allah njëriñu alquran mooy ku bëgg a jaamu boromam yëg ko na jàng alquran njëriñu alquran ku bëgg a xam yàlla na jàng alquran njëriñu alquran mooy loolu mooy li lay linkale ak sa borom mais li lay linkale yow ak sa bopp mooy yaa ngi delloo sa bopp ci malikul jabbaar mooy bay jàng alquran yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii jàng alquran nee na malaaka yi dañuy ñëw di la déglu yow Oustaz Mbaye jotaay joo xam ne li yàlla gën a fonk ci ay malaakam moom la lay envoyé ñu ñëw di la déglu xam nga ne yàlla fonk na jotaay boobu wallaay ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na majtama qawmun fi bayti min buyutillah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum loolu mooy lan amul benn ay mbooloo bu daje ci béréb di jàng téere yàlla ji lu dul yàlla wàccee na ci ñoom ab dal wàccee na ci ñoom ay malaaka yi leen di aar mu ne wàccee na seen xol yi tamit sécurité wallaay ndeysaan kon jàng alquran de ke sécurité la allahu akbar allahu akbar kon insécurité bi nekk ci dëkk bi ñëpp buñ jàngoon alquran jëfe ko kon jarul ñuy uti ji ay force de l'ordre kon xaaji oustaz njëriñu alquran ci àdduna mooy yàlla da lay lënkaleeg sa borom macha allah njëriñu alquran ci àdduna mooy da la jubaleeg sa borom njëriñu alquran mooy da lay seetal sa xol ala bi dikrillahi tatma'innul qulub wallaay ndeysaan wallaay borom bi subhanahu wa taala loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur kon wallaay ndeysaan même setu xol setu yaram setu cër alquranul karim wallaay ndeysaan loolu njëriñ la ci àdduna dëgg la njëriñu àllaaxira yi nag ca kanam soo te allah macha allah al imam macha allah pour li nga indi ci alquran li koy gën a dëgëral masalan am na ñu ni xaaru xira doj la mais gën gi mu gën moroomu yeneen doj yi yeneen xeer yi nekk foofu alquran ba nga xam ne rek sallallahu alayhi wa sallam daan na ko fa recevoir sallallahu alayhi wa sallam xaaji oustaz alquranul karim yàlla moo gën ñëpp parce que moo bind ñëpp waaw moom ñëpp muy waxam mu jël ko jox ko malaaka yi mu gën a jàpp ne ñoo gën a sell maanaam yi mu jàpp yi mu xam ne moo gën a sell mu jox ko ñu bind lawhul mahfuz ñooñu ñuy kiraaman kaatibin parce que ñooñu malgré yàlla daf ñu wax kiraaman kaatibin mooy ñi nekk suñu mbagg yi maanaam malaaka yi gën a sell ñoo ko bind ci lawhul mahfuz xoolal dama la bëgg a indil alquran fépp fu mu jaar bàyyi fa trasam ni mu leeree ni mu nekkee téere bi gën ni mu nekkee téere bi gën a baax fépp fu mu jaar daf fay bàyyi trasam yàlla ci borom subhanahu wa taala la bàyyee ko sama borom yàlla moo gën keneen ku dut moom moom la ñuy jaamu moo ñu bind moo ñu sàkk alquran bàyyee ko ci moom di ay waxam mu jox ko malaaka bi mu gën a fonk muy jibril jibril indi gim indi malaayka indi bi mu indi alquran moo tax mu gën ci malaayka ñëpp dëgg la parce que moom mooy ruuxul amin wallaay ndeysaan waaw jibril kóolute jikko ji nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaanu alquran mu nekk jikko ci jibril wala muy melokaan ci jibril di jikko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kóolute al amin la ilaha illallah borom bi subhanahu wa taala dafa bokk ci turam al amin al amin waaw mu bokk ci turam al amin mooy kiy wóor ki
mu wàcce alquranul karim mu ne leen kii téere gu wóor la. téere bu wóor la walaay ndeysaan. waaye parce que téere gu wóor la téere gi dafa làmboo njub yëpp. alif lam mim daalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. walaay ndeysaan. xaaji oustaz. soo tee kon da ngay gis ne. alquran. maanaam melokaanu borom bi subhanahu wa taala. muy kóolu muy al amin. mu jox ko transmettre ko Jibril alayhi salaam. dëgg la Jibril bokk ci malaaka yi gën. ngir lan. al indi bi mu indi alquranul karim kan la ko jox muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte alquran diis na waaw donte alquran lépp a ngi ci biir waaye béréb ba mu ko fekk comme ni nga ko tuddee ci xaaru Hira li tax mu gën ay moroomu montagne am donte montagne la mooy li yonent bi nekkoon alquran fekk ko fa yonent bi gën ci yonent yi yëpp parce que moom ci moom lañ wàcce alquran xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci xeet yi yëpp parce que ci ñoom lañu wàcce alquran guddi laylatul qadri maanaam guddi weeru koor gën ci weer yi yëpp parce que ci weer googu lañu wàcce alquran guddi laylatul qadri gën ci guddi yëpp parce que guddi googu lañu wàcce alquran kon alquran fu mu romb bàyyi fa traasam waaye naka yow nag mi koy jàng dëgg la yow mi koy jàngi tamit da ngay am tiyaaba bu tolloog maqaama bi alquran indaale moo tax ahlul quran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahlullahi wa xaasatu ñoom ñooy waa yàlla ak jagle yi nga xam ne yàlla jagleel na ko ay wànnikam muy ahlul quran kon bu ko defee da ngay gis ni alquranul karim wax ci xeejul ci benn maqaama déedéet dañuy junju nii rek parce que baat bu ne ma wax mënoon naa indi dalil alquran wala sunna wala waxu mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo jaayante woon ak alquran kon xaaji oustaz alquran loolu mooy liñ transam su ma ñëwee ci njëriñ yi nga xam ne moom la am ci àllaaxira mooy li ci njëkk Cheikh Omar Fouti Cissé yal na yàlla sàmmal ñu ko amiin yaa rabbal aalamiin dafay wax ne ki mokkal alquran nee na buy dee nekk ci bàmmeelam dafay mel ni xale buy nelaw wallahi alazim day mel ni xale buy nelaw ki mokkal alquran ñu tëral ko ci bàmmeel dafay mel ni gone buy nelaw nga jóge ci loolu nga xam ne bàmmeel ak xataayam suuf ak diisaayam ak ni ko yàlla bindee nga dem ba ñu tëral la ci suuf nga njegenaayu suuf féetee la kaw féetee la ndeyjoor féetee la fu ne alquranul karim day ñëw ràmm la wallaay yonent bi alayhi salaam nee na bu yowmal qiyaame baqara ak ali imran dañuy nekk ay gone yu rafet yuy xeeñ xet gu neex moom ñëw ngir ràmm la yow mi mokkal alquran la ilaha illallah ràmm la yow mi mokkal alquran xaj ustaz alquran ak yow ci kaw suuf alquran ak yow ci biir suuf alquran ak yow boo dekkee bu yowmal qiyaama bu ñu dekkee jóge ci bàmmeel yi war a dem ci yàlla mu àtte ñu ñi mokkal alquran ñëpp dañ leen di solal yére duñ yem ci ñoom de dañuy solal seeni waajur ay yére ak ay mbaxanay tiijaan demal jàng Shaatibiya demal ca Shaatibiya kon da ngay gis ne alquranul karim njëriñam yow mi koy jàng tiyaaba bi la yàlla dencal fa maa dannu najulu lladi parce que ki koy jàng yow yaa ngi am tiyaaba yoo xam ne imagine ndongo yi nekk ci daara ji bismillahi rahmaani rahim ku nekk jël aw saar ak xëtam ak xisibam alquran leer bi di jolli ci daara ji leer bi di jolli ci kanamu ndongo yi di jolli sax ba ñuy romb ci bunt bi wallahi aladim bu yowmal qiyaame leer googu la ñu dekkee wallahi ndeysaan da ngay gis koo xam ne dina taxaw yowmal qiyaam yàlla woddu ko parce que nag bu yowmal qiyaam ñëppay dekki kenn du sol yére waaye nit ki mokkal alquran buy dekki yowmal qiyaama yàlla da koy solal yére dëgg la du yem ci moom waaye dafay solal ay waajuram yére wallaay ndeysaan ba pare teral ay waajuram solal leen ay mbaxana yoo xam ne ay wurusaki ngalam moo ci wallaay ndeysaan bu ko defee waajur bi dina ne waaw man lan laa def boo yeeyoo lii man ak sama doy waar man sama àdduna lépp dama koo xuloo maire yi dama koo natt dama koo def nii lan laay def ba mel nii ñu naan ko dañoo teral sa doom teralaale la ngir yow mi jur diw mi nga xam ne mokkal na alquran moo tax yàlla ñu yàlla boole ci loolu amiin yaa rabbal aalamiin boo demee ba tey ñu dekki ñu solal ñu ba pare nag dina am benn ker goo xam ne yàlla rek moo ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaam amul benn ker buy am lu dul keru borom bi subhaanahu wa taala yowma laa dilla illa dillu dill boobu ker googu noonu nga xam ne naaj bi dafay wàcc ba jege suñu yuur yi wallahi aladim amul kenn ku fay nekk yowmal qiyaam lu dul da ngay soxla ndimbalu borom bi subhaanahu wa taala parce que bés boo xamante ne da ngay gis koo xam ne day feey ci ay ñaqam ñenn ñi ne day feey ci ay dëttam wallaay ndeysaan ngir métti waayu bésu yowmal qiyaama waaw wa tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu murdiatin amma ardaat nga gis koo xam ne léegi dafay ëmb tiitaang boobu moo tax
ëmb bi am doom ndeysaan mu daal di am doom wallaay ndeysaan yowmal qiyaama wallahi al azim ker googu yàlla dina ci keral ñi mokkal alquran ndeysaan wallaay bu ker googu jeexee lan la ñuy def mooy ramm ñi war a dem aljanna dugg aljanna beneen boor bi ñu dugg ci xaaji mbay xam nga man bëgguma kenn dugg safara moo tax du ma bëgg di tudd safara malgré yàlla moo ko bindi dina am ñu fa dem yàlla mu ne dina am ñu fa dem dina fees waaye man su ma sañoon damay ittisaaf bi sifaat rasul sallallahu alayhi wa sallam yonent bi safa ne kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba sama xeet yëpp da ngi dugg aljanna lu dul ñi bañ kon yawmal qiyaama bu ñu defee loolu ba pare dugg aljanna nag mooy des dañuy wax yuqaalu li saahibi alquran iqra wallaay dañuy wax borom alquran nga ñëw ba ci bunt bi ñu ne la bul sonn di fëgg ki yéeg ki def ay manière jàngal rek maanaam code bi ubbi bunt bi mooy alquran iqra jàngal warqa te nga yéeg wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ci firdawsil aala wallaay ndeysaan fan nga jëm ci yonent ya wallaay ndeysaan ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wallaay ndeysaan ci Omar ci Ousmane ci Ali ci sahaaba yu baax ya ci mag ñu baax ñi mokkaloon alquran di ko jëfee ndeysaan foofu nga jëm moo tax mu ne kama kunta turattilu fi dunya wallaay comme ni nga ko doon jàngee ci àdduna mu ne ko nag sa kër tey mooy laaya bi nga mujj a jàng kër gi ngay dëkk ci biir àjjana mooy laaya bi nga mujj a jàng allahu akbar kon teraanga boobu amul lu ko gën a rëy yowmal qiyaama déedéet xam nga yowmal qiyaama ngi ñëpp dekki ñu teral la solal la yére solal say waajur waaw ba pare keral la ba pare atteel yombal sa atte ba pare nag dugal la aljanna ba pare ne la yéegal nga fekk ji Muhammad ak ay sahaabam sallallahu alayhi wa sallam teraanga foofu la yem fa la teraanga yem wallaay ndeysaan foofu la teraanga yem ci alquranul karim moo ko wallaay ndeysaan kon xaaji Oustaz ndeysaan loolu mooy li ma doon indi ci gàttal ngir émission bi ak temps bi nu mu xatee waaye lu nekk mën nañ cee indi ak adilla ak ay ayat ñu xam ne parce que dañ koy wax ngir ñi nga xam ne bëgg nañ alquran gën koo bëgg ndeysaan ñi nga xam ne xamuñu woon dayo bi gën koo xam ngir sopp alquranul karim ki ko jàng ki koy jàngulu ki ciy def alalam sax day yem ak ki ko jàng ki ciy jël alalam di ci dugal ki xam ne zahaba ahlu dusuri bil ujur yonent bi sallallahu alayhi wasallam sahaaba yi dafa am ñoo xam ne dañoo xëroon ci jaamu yàlla ak naafila am na ñoo xam ne mën nañ gëm nañ yàlla bëgg nañ naafila ak yooyu waaye ay commerce lañ wala ay borom alal lañ léeg-léeg liggéey bi day tar waaye naka lañ doon def dañuy coppati ci seen alal di ko jox ahlul quran bu mbir mi nag jaaxal yenn sahaaba yi ñu ñëw ne yonent bi zahaba ahlu dusuri bil ujur borom alal yaa ngi yóbbu tiyaabay waaw parce que ñoom nag dañuy wor comme ni ñuy woree dañuy jàng alquran comme ni ñu koy jàngee wallaay dañuy joxe azak comme ni ñuy waaye nag dañuy jëlaat ci seen alal yatasaddaquuna bi fuduli amwaalihim dañuy jël ci seen alal di ciy joxe gis nga kon kii financé ci alquran dafa mel ni ki koy jàng ak ki koy jàngale parce que xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki ko jàng wala di ko jàngale wa allamahu boobu boo demee ci tafsir yi wala nga dem ci borom xam nga dañ naan wa allamahu da ciy bokk alladi yanfiqu maalahu li ajli alquran macha allah parce que kii joxe alalam ngir alquran kooku tamit man mi toog di ko jàngale sëriñ daara ya ca daara ja di ko jàngale ndongo ya kay jàng ngëneel googu ñu am yow miy joxe sa alal da nga ci am ngëneel yooyu yaa ki yéene tolloo maqaama yaa jàngalekat bi tolloo maqaama bi macha allah yéen a tolloo maqaama bi kon nag alquran jullit ñëpp nañ xam ne téere bi gën a rëy nga xam ne daf ñuy xibaar li wees dañuy wax tey li xew te di ñuy nettali lu xew suba wallaay ndeysaan amul benn film bu gën a complet alquranul karim ci nuñ ko mën a waxee wallaay ndeysaan parce que nag alquranul karim mooy wax ak yow li xew tey waaw démb la xewoon moo ñu ko wax ba netti lu waale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil boobu yonent bi at boobu la gane si àdduna dëgg la naka lay xamee ashaabul fiil mooy alquran moo ko xibaar ashaabu sabti alquran moo ko qawmu luut qawmu huud qawmu saalih alquran moo ñu ko loolu passé na tey li ñuy dund ci ay fitna ak yëpp alquran waxoon nañu ko li ñuy dund ëllëg yawmal qiyaam ci bàmmeel ak yëpp jàkkaarloog yàlla alquran wax kon génneelu alquran ci dund da lay booleeg sa borom ci àllaaxira yi sa borom da lay teral macha allah imam macha allah macha allah imam Coulibaly soo teet sama yaram maa ngi daw sax ci alquran macha allah kon daal xam naa booy boonu jël suñu njabooti dugal ci alquran maa ngi lay dégg ci sa biir wax nga ne alquran daf lay sauver fii ci àddina di la sauver àllaaxira dëgg la ma indi ci benn adog tuuti rek yónnee naa la kii bi nag dëgg la waaw masalan pour sauver bi nga xam dina sauver waxuma nit ki mais waajuram dëgg la fan yaa maa ngi waxtaan ak imam Ndaw ndeysaan mu ni boo fekkee jël nga sa doom yóbbu ci daara ji
ba mu mokkal alquran. ñu ne waxuñu moom mbaxanaam boobu muy nga ne mbaxana bi nu mu tudd. dama dégg sa biir wax nga ne mbaxana tijaan. waaw xam nga waqaar nu mu tudd taajul arus wala taajul waqaar. noonu la ko borom xam di ko tuddee. mooy ñun nuñ ko mën a waxee ci wolof. mooy mbaxanum tijaan goo xam ne. waaw lépp wurus la. dëgg la waaw mais boo yemee ci tijaan bi nii rek. waaw daay ban ñenn ñi jàpp ni. déedéet xam nga tijaan. waaw ci wolof. mooy loo xamante ne dafa taaju ci diggi bopp. bu pare jekki ci dëgg la waaw ba pare neex a xool. baatu arab la wala ndeysaan shukran ba pare neex a xool. lu jekki ci bopp. mën cee tegu. neex a xool te am valeur. lépp lu ci daje rek. loolu la ñu tuddee ab tijaan. walaay ndeysaan moo tax sax. dañuy wax naan tijaan yi. dañoo jekk neex a xool am valeur. allahu akbar allahu akbar kulibali ndeysaan imaam Ndaw nii ndeysaan mu ni mbaxana bu rafet bu jekk boobu nga xam ni même boobu ñu lay solal nee na buñ dajale woon alal yi ci àddina yëpp amuñu njëgam. allah wax na dëgg wax na dëgg dégg nga kon loolu moo gën àddina ak li ci biir mu ne li nekk ci àddina ci ay daraja li nekk ci àddina ci alal li nekk ci àddina ci wàllu nguur ak lu mu mën a doon mu ni buñ ko dajale woon lépp mbaxana boobu ñu lay solal ci sa bopp nee na amoo njëkk. wallahi dëgg la. waaw xaaji oustaz. lépp lu nekk ci àllaaxira àdduna amul njëgam. loo ci déggee. lépp lu nekk ci àllaaxira waa àdduna amul njëgam. teraanga yi ñu lay jox ci àllaaxira waaw li ci gën a tuuti. li ci gën a tuuti mooy yonent sallallahu alayhi wasallam nee na. benn waay mën na ñëw dina ñëw. fekk aljanna ñëpp dëkk ba pare. waa ji ñëw ne yàlla ne ko dugal aljanna mu ne ko fan laa jëm ñëpp jël nañ seen i béréb ba noppi. yàlla ne ko dugal. nee na yàlla ne ko am na lu ñu la préparé ci biir. nee nañ kooku moo gën a tuuti place maanaam bu ñu waxoon bu ñu ko mënee misaal mooy kër gi. ki ci gën a tuuti néeg. waaw ki jël pantre bi masala. waaw kër gi ki am pantre bi. amul salle de bain amul dara. ki ci gën a tuuti néeg. nee na ba mu duggee ca néeg ba. néeg bi yaatuwaay bi mu ëpp asamaan ak suuf. allahu akbar waaw. kon ana ñi jël grande surface ak salle de bain. te kooku. loolu moo gën a tuuti. lu gën a tuuti. mooy li nga xamante ne maanaam néeg bi. tuuti waay bi rek. buñ ko nattoon ci àdduna. ëpp na asamaan ak suuf. kon àdduna. lépp luñ ci natt ci àllaaxira ci àdduna maanaam àllaaxira lépp luñ natt ci àdduna fekk la ci àllaaxira gën ko fuuf wala àllaaxiratu xayrun wa abqa wallaay ndeysaan wallaay moo tax mbaxana bi ñuy solal waajur bi àdduna buñ dajale woon seen lépp mënuñu koo jënd dëgg la banaana ba nga fay lekk da ngay wër àdduna yëpp mënoo koo lekk yonent sallallahu alayhi wasallam day wax misaal yu mel noonu yu bëri gis nga banaana bañ lay jox wala lekk ba nga fay lekk buñ ko indiwoon ci àdduna juróom fukki góor mun nañ cee jonkoon su booba ngoon di ko lekk du jeex allahu akbar allahu akbar wallaay ndeysaan kon lenn nay àllaaxira niroowut ak lenn nay àdduna wallaay ndeysaan wala tolloowut ak lenn nay àdduna tolloowuñ kon teraanga bi nga fay gis yàlla gis bi nga gis sa borom amul lu mu tolloo dégg bi ngay dégg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toog ak moom amul lu mu tollool lekk bi ngay lekk ci faale kuy ñu sant Coulibaly ñu sant Sissoko amul fu mu toll maanaam naan bi nga fay naan nag moom moo lay dundal yow wallaay wallaay kullu wasrabu parce que kii aljanna léppam xiiwal la waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na benn jigéenu aljanna bu ñu ko génnee woon mu piis góoru àllaaxira góoru àdduna yi nee na jaratu ñu taal lamp waay déedéet waay allahu akbar jaratu ko parce moom que benn lam jigéen yatmishunna wallaay insun qablahum wala jaan wallaay waaw ay jigéen ñoo xam ne jinne mosul leen a laal saka nit wallaay ndeysaan kon taar gi ñu am bu yàlla indi woon benn rideau wala hijab bi ñu piis góoru àdduna gi góoru àdduna jarut ñuy taal lamp jarut ñuy indi ay leneen loolu dina doy kon leen ne àllaaxira tollawut ak leen ne àdduna wallaay ndeysaan kon loolu mooy lii dëggal li nga wax sànq dëgg la wallaay waaw dafa mel ni Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu dafa mel ni way na ko am na fu naa xuma la tastari dunya bi uxra ya fata waaw mu ni bul jënde àddina àllaaxira mukk wallaahi ndax la nekk ca àllaaxira ndeysaan buñ la ca wonan tuuti rek dëgg la nga xam ne fii àddina dara nekk wallaahi ndeysaan maa ngi doon indi benn anecdote ci alquran am gi mu am njariñ ci àddina ñu ni waxuñu yow mi koy jàng mais sa waajur sax daf koy sauver dëgg la dëgg la dëgg la ñu ni masalan yàlla mos na nattu benn nit ki nekk ci loo xam ni sunu borom subhanahu wa taala gërëmu ko ndeysaan mu nekk ci nag dem ba feebar dugg ko ndeysaan moom ci biir dem na ba amatul yaakaar ci dundam waaye nag am na yéene tuub allah
mu ni de soxna si ma yàlla booleel am na lu nekk ci biiram xaw ma dinaa fekk xaw ma du ma fekke ndeysaan mais de bu muccee sama ginnaaw nan ma ko tuddeel tur tel allah bu demee ba am ñeenti at nan ma ko yóbbul ca daara ja mu jàngi allahu akbar sunu borom subhanahu wa taala natt ko moom mbokk mi avant soxna si di mucc rek mu jiitu allah ruuxam wàcc ndeysaan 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 mu nekk biir bàmmeel am fa jafe-jafe allah loolu xale yi di léem naa xama mag dugg bàmmeel yet ya dal mu dugg rek ndeysaan tëraayam neexul rafetul mu nekk ci ay jafe-jafe muy malaaka yi di door guddi ak bëccëg pour maa ngi ñëw ci ngëneelu alquran bi loolu amee ba soxna sa mucc ñu génnee ndénkaane la mu defan liir ko ni waxal na ni bu dee góor nañ ko tudde diw bu dee jigéen nañ ko tudde diw ñu wéyal ndénkaaneem ndeysaan sunu borom subhanahu wa taala dogal ba xale bi dugg ci ñetti atam bay dugg ci ñeenteel ñu ne waxal na nañ ko yóbbu ci daara ja ñu jël yóbbu ci daara ja bis bi ñu ko yóbbu ci daara ji te sunu borom daf ko doon mbugal ci biir bàmmeel moom bis bi ndoom si jëkkee dem ci daara ji sëriñ bu mel ni Amadou Coulibaly jël àllu ba tegal ko ci kiyam bi mu nee baasin rek sunu borom ni malaaka yi teggi leen duma yi allahu akbar la ilaha illallah malaaka yi laaj ko lan moo tax ki nga xam ne musul def dara ci lu baax mu ni man rus naa jaam bu nekk àddina amus ndoom sa toog di jàng alquran waajuram ma di ko mbugal ci biir bàmmeel la hawla wala quwwata illa billah pour wax rek ni man jëllale naa ki ko doon jàng mais moom ndoom soosu moo sawee papam ci biir bàmmeel allahu akbar allahu akbar Oustaz Mbaye daara ja fee ci Mbuur waaw dafa am ku ma dendal bëgguma tudd turam waaw waaju jàmbaar sax mais dafa amoon ay jafe-jafe ci ay kayit war a dem bitim réew am jafe-jafe lool mu ñëw ñu gisante waaw mu ngi ma fekk ci buntu daara ji parce que daara ji man su ma bu 5 heures xesee jot su ma amul beneen liggéey damay toog ci buntu bi jàkkaarloog daara ji boobu 21 heures fa la may fekk wallaay ndeysaan waaw parce que mag ñi dañ ne daara daara dañ koy dar wallaay das koy dar dëgg la waaw ma dar ko ñu mu ñëw wax ak man ne ma man daal dama am problème ay këyit dugal naa sama visa ay yoon di ñaan visa mënuma am mu ne ma Oustaz li ma gën a yéem ci mbir mi mooy semaine passée dañ ma woo ne ma naa ñëw sama visa génni na ma dem dugg secrétariat ñu ne ma dañoo juum mu ne ma ki visa am génni kiñ ma jaawaleel li wuute ak man ak moom bëriwul maanaam samay tur ak samay sant la am suñu carte d'identité la ñu wuute tuuti mu ne bi ma demee biñ ma ne dañoo juum du yow keneen la nee na sama yaram yëpp summeeku mu woo yaayam ne ko dama bëggoon yaay nga wax ma lan laa mun a def rek ba man sama visa génne ma mun a tukki yaayam ne ko man de maa ngi doon déglu rajo ci suba si Oustaz Hady Niass yal na yàlla sàmmal ñu ko di wax lu am solo ci njëriñu alquran ak ñi koy jàng mu ne ko tee ngaa dem jël xiiwal yóbbul ko waa daara ji mu waxtaan ceeg man ma ne ko amul problème ndongo yi ñu ngi nii ndongo yi amuñu bàkkaar ay xale lañ jotuñu ci toggu bàkkaar te ñu ngi tudd turu yàlla kon ñoo ma gën a sell sax ñu wax mu ne ma léegi damay ut lekk bu ma leen jox mu ut lekk toggal leen lu am solo jox leen ndongo yi lekk bu am solo ma ne ndongo yi ñaanal leen diw ndongo yi ñaan nii bi ñu ñaanee ba pare man ma julli ñaanal ko wallahi lazim dañoo toogaat balaa 23h mu woo ma ne ma Oustaz woowaat nañ ma de xaw ma lu ñu may doyee waaye bu nekkee ñaan ngeen yokku leen bu ngeen ñaan leen bu baax a baax allahu akbar léegi macha ma ne ko baax na yàlla baax na demal rek nga xam la fay jëlee mu demaat ñu waat ko ñu ne ko baal ñu àq allahu akbar yow mii la sa visa génni mais kiñ la jaawaleel kii ñu yaakaaroon ne parce que bi nga déposé dafa am ko déposé niroog yow tur ak sant ndeysaan seen carte d'identité yi moo leen wuutale mu ne dañoo juum kooku fi muy ñaan visa fa nga jëm ak yow fi nga jëm sax bokkul ñu ne ko sa visa moo génni ñu jox ko ba pare nag keroog dafa sujjóot ci biir agence bi ba pare yëkkati téléphone am maanaam sant gërëm waaye gëm la ko yaayam waxoon ne alquran day sauver doomu waaw kon anecdote bi ma nettali nii ñi nekk ci internet bi ak ñi nekk ci àdduna bi di seetaan émission bi mën nañ nettali lu ëpp loolu alquranul karim
dafa di mbir moo xam ne comme ni ko tubaab di waxee moo bi mooy extraordinaire du lu ordinaire dëgg la alquran mooy loo xam ne yow mi koy jàng yàlla dalay may leer yow mi koy déglu da ngay am leer yow mi ko bëgg da ngay jubóog sa borom kooku mooy alquran ma waxaat la yu bëri ci alquran li may wax nii ñi may seetaan xam nañ ko dafa am koo xam ne dafa tawat di sama njaboot bokk sama njaboot tawat bi jéggi woon dalal dayoo lool metti benn bés ma toog julli ba pare ne yàlla soxna si bu fekkente ne mos na defal dara ci daara ji te moo doon togg ndongo yi di lekk ma ne ko bu fekkente ne mos na togg def ko yéene ko ngir ndongo yi yàlla wéral ko wallahi alazim te li gën a yem mooy soxna si dafa tolloon diggante maanaam dafa am doom ñàkk lu bari ci deret ñu war koo may deret bi ñu loolu amee mu nekk hôpital médecin yi woo ma ne ma kii bu fi fanaanee bu bër setee mën na am mu gaañu allahu akbar ñu ne ma léegi imaginer ko am tout tànk 22 heures ba bër set 8 heures gisul doomam sama bàjjen moo téye woon xale bi li may wax nii ñu ngi may seetaan sama waa kër lañ wallaay ndeysaan léegi ñu ne ma léegi nag loo mën a def ko wool say mbokk ñu ñëw may ko deret ma woo samay xarit ne leen dama bëggoon ngeen organiser suba teel ngeen ñëw may soxna si deret sinon du baax médecin loolu la ñu wax léegi ma xool xaw ma lu may def ma julli fajar ba pare ne yàlla bu fekkee soxna si mos na togg benn ñam ci daara ji xale yi lekk ko ba pare kontaan ci te ñaanal ko ñaan yooyu ak kéemtaan dama bëgg mu wàcce ci soxna si loolu fajar la ñu dem ba 9h 10h may woo samay mbokk ne gaaw leen samay mbokk am ñu ñëw ñenn ñi di yéex a ñëw yàlla dogal ci hôpitalu Grand Mbour bi am ñoo xamante ne li leen tax a jóg mooy maye deret xamuñu soxna si xamuñu ko ñoom jóge nañ ba feneen réew def ñetti kaar te deret dafa jeexoon ci hôpital ñetti kaar lañ def ñëw maye deret ba soxna si am ci ñeenti mbuus te jotut laal sama mbuusu waa kër loolu man alquran dund naa ko te ñi may déglu mun nañ ci nit ci li yeneen i mbir kon oustaz alquran daal ni mu nekkee ngéneel ki ko wax di suñu buur jox ko jibril mu gën ci malaaka yi mu jox ko muhammad mu gën ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam mu wàccee ko ramadan mu gën ci weer yi mu wàccee ko laylatul qadri mu gën ci guddi yi mu wàccee ko ci xeetu sayyiduna muhammad ñi gën ci xeet mi képp ku nekk ci xeet bi jàpp ci alquran yaa gën ci keneen ku ko jàpp wallaay ndeysaan waaw ku ko jàng gën ku ko jàng waaw ku ko jàng ku ci jàpp moo gën ku ci jàppul kon boo bëggee teraanga àdduna mooyal ci alquran wallaay ndeysaan boo bëggee teraanga àllaaxira mooyal ci alquran wallaay ndeysaan alquran mooy loo xam ne loolu mooy li ma lay wax maanaam secret yeeg li nekk ci laay yeeg ngeneel géeg loolu xejul ci émission dëgg la xejul ci benn taxawaay dëgg la waaw imaam mën nga noo may tuuti ci ayatul kursi alhamdulilah xaaji kii nu tuddee xaaji oustaz ayatul kursi yi mooy laaya ji gën a màgg ci alquran waaw man ma yaakaar ixlaas moo gën a màgg waaw xam nga l'ixlaas identification la mais est-ce que yaasin gënul màgg kon am na ñu ne yaasin mooy xolu alquran xam nga alquran yow xamoo ci laaya ju màggul waaye gën a màgg lañ wax gën a màgg ak màgg du benn màgg moom lépp a màgg ci alquran mais ayatul kursi mooy laaya ji gën a màgg waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laayatul kursi moo gën a màgg dafa tasek aba munzir waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa tasek aba munzir mu ne ko aba munzir est-ce que xam nga laaya ji gën a màgg ci alquran bi nekk sa dënn aba munzir ne ko yàlla ak yonentam ñoo ko xam mu waxaat ko yaa aba munzir ndax xam nga laaya ji gën a màgg gu nekk sa dënn yow ci alquran mu ne ko allahu la ilaha illa huwa alhayyu mais imam est-ce que laqad jaakum gënul màgg laayatul kursi moo gën a màgg yooyu amana rasul laayatul kursi moo gën a màgg kon fekk si naa la bokk waaw bu ko defee aba munzir bi mu waxee allahu laa ilaha illa huwa yonent bi dafa confirmer ne aba munzir xam na laaya bi gën a màgg da ko ne ban moo gën a màgg mu ne ko yàlla ak yonentam ñoo ko xam mu ne waxaat ko ndax xam nga bi gën a màgg mu ne ko allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum yonent bi dóor ci dënnam ne yàlla na yàlla barkeel sa xam-xam amiin rabbal alamin kon aba munzir ak yonent bi jàngale nañ ne laayatul kursi moo gën a màgg oustaz xam nga laayatul kursi gën a màgg dafa tàmbalee ci tur yàlla jeexee ci tur yàlla dafa tàmbalee ci allahu waaw jeexee ci xayumu waaw jeexee ci turu yàlla wala ndeysaan waaw parce que wala yawdu xifduhuma wa huwa al aliyu azim al aliyu al azim ñaari turu yàlla lañ mu ngi jeexee ci mu ngi tàmbalee ci allahu jeexee ci aliyu wala ndeysaan kii ayatul kursi yi njëriñam yàlla xam na ne xejul ci benn émission waaye dina doy rek ma ne la ayatul kursi lu tax mu gën a màgg mu yonent bi moo ne aadamul aaya
waaw kon moo tax mu gën a mag. dëgg la wallaay ndeysaan. a'zamul ayati fi kitaabillah. da ko ne yaa aba murdi ata'lamu a'zamu ayatin fi kitaabillah. wallaay ndeysaan wallaay. mu ne ko allahu wa rasulu a'lam. mu waxaat ko yaa aba munzir ata'lamu a'zamu ayatin fi kitaabillah. mu ne ko allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fa daraba fi sadrihi wa hannaahu bi ilmi. mu dóor ko ci dënnam ndokkel ko ci xam-xamam. kon laaya ji moo gën a màgg. ayatul kursi dafa tàmbalee ci yàlla jeexee ci yàlla. laayatul kursi yàlla ci borom bi subhanahu wa taala daf ci indi ismu zaatam mu tàmbale ci muy allah. loolu mooy al uluhiya. xam nga yàlla bi mu nekk yàlla. mu peeg ñu bind ñu. moo tax ñun amuñu beneen droit lu ñu jaamu ko. moo loolu la ñuy annoncé ci ayatul kursi. mu ne allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum. kon boo xoolee même laayatul kursi boo ko doon daggate ay baat. juróom-ñaar nga ciy fekk. juróom-ñaari baat. boo ne allahu ne laa ilaha illa huwa da nga ne alhayyul qayyumu laa taaxuduhu sinatun wala nawm boo pare nga ne lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi nga ne man za alladi yashfau indahu illa bi idni nga ne yaclamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxituuna bi cheyin min cilmihi nga ne illa bi ma shaa wasica kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim boo ko tënkee nag da ngay gis ne yàlla dafay wax lu am njëriñ foofu. Oustaz Mbaye xam nga ayatul kursi yi boo ko jàngee maanaam boo bëggee li ñu tuddee billet bu la yóbbu aljanna mooy jàng ayatul kursi yi ñaata jàng rek ñaata bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku julli ba sëlmal ci ginnaaw julli bu ne nga tàllal sa loxo jàng ayatul kursi yi li lay teree dugg aljanna mooy nga dee man qara ayatul kursi dubura kulla salaat laa yamnahu duxula jalla illa an yamut wallaay ndeysaan dëgg ju wér képp ku jàng ayatul kursi li lay teree dugg aljanna mooy nga dee wallaay ndeysaan kon passeport wala bi lay yóbbu direct ci aljanna mooy ayatul kursi ayatul kursi yu dafay indi tawhid ayatul kursi yu dafa indi mboolem asmaullahi ak sifaat yi nga xam ne yàlla ci borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo te moom moo ko yelloo te moom moo ko wàccee mooy allahu laa ilaha illa huwa am na ñu koy jàngee allahu am na ñuy jàngee laa ilaha illa allah ñu ne allah boobu la yàlla jiital waaw mais loolu binduñu ko ci téere bi. binduñu ko ci téere bi mais dañ koy siixa bi rek. mais siixa bi am na borom xam-xam yoo xam ne loolu mooy siixa bi nga xam ne taqdim la ak taxiir. mooy laa ilaha illa allah lañ xam. laa ilaha. boo ne laa ilaha illa huwa nga war a wax. waaw jëlal diggante laa ilaha bi ak huwa bi nga dugal ci allahu bu njëkk ba da nga am laa ilaha illa allah. du dëgg kon dèjà allahu yàlla tudd al uluhiyaam. tudd màggaayam tudd ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul man. wallaay ndeysaan mu ne laa ilaha illa huwa amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom yàlla te nag alxayyul qayyum baat yooyu damay ñëw ci maani yi nu mu gën a gaawe xam naa la ci des bëriwul wallaay waaw te bëgg noo ñëw ci daara ji ni nga koy maani ayatul kursi yi mooy yàlla ci borom bi subhanahu wa taala ci boppam dafay wane ne moom mooy ki nga xam ne mooy ki yelloo dundu gu sax dàkk du dee ku dul yàlla da nga dee kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbik zul jalali wal ikram yàlla wa yabqa mooy yàlla rek a fi des ñëpp dinañ fi raaf kullun haalik kullu nafsin zaiqatul mawt amul kenn ku ci des ku dul yàlla moo tax mu tuddee boppam fay alxayyu mooy alxayyul daaim yàlla rek a fi moo dund nekkan fi moom moo fi nekkoon bi fi lépp nekkul bi fi lépp nekkee mu ngi fekk ñoom bu fi lépp raafee moo fi des mooy malikul jabbaar dëgg la borom bi subhaanahu wa taala xoolal mu lënkale dund gu sax dàkk ak mën-mën bu sax dàkk mooy alqayyum wala taxaw gérer boppam alxayyu alqayyum li xale yi naan ku mën na def waaw ku mën na def dëgg la allahu akbar ku mën na def ku fi bëgg a sax dàkk defal walaay ne maanaam ku fi bëgg a sax dàkk faw nga def li yàlla def mooy ku mën na def yàlla daf cee bëgg a sax dàkk moo ñu bind boo bëggee sax fi dàkk bindal ñeneen nit ñu niroowut ak nitu yàlla yi boo fi bëggee sax dàkk bindal asamaan bu niroowut ak bosu yàlla boo fi bëggee sax dàkk bindal beneen suuf bu niroowut ak suufu yàlla kooku mooy alxayyu ku fi dund alqayyuum mooy alqudra moom moo lay jox wërsëg moo may jox wërsëg mooy jox wërsëg ku ne te li gën a yéeme mooy ñun suñu wërsëg yi ni mu bëreeg ni mu jaxasoo yëpp yàlla peeg na lépp amu ci dara lu ko ëmb amul dara lu ko ëmb mais est-ce que léeg-léeg du sonn mu nopp lu jéem a nelaw tuuti sax wala kii voilà oustaz gis nga ay jéem a nelaw ak loolu moo tax yàlla junj ko teel koo junj bi mu ne allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum dafa ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm
yàlla du gémmentu du gémmentu te magum gémmentu du ko dal. dëgg la du gémmentu mooy du gémmentu comme ni waaye magum gémmentu mooy nelaw du ko dal dëgg la. ey yàlla bu nelawee waaw wa iyaadu billah yàlla du nelaw mukk dëgg la yàlla maggaayam weesu na muy nelaw parce que koo xamante ne heure bu ne yurfa alayhim amalu leyli qabla nahaar wa yurfa alayhim amalu nahaari qabla leyl bés bu ne ñu indil ko rapport moom borom bi subhaanahu wa taala xam nga boo nekkee président de la république ñu ngi nuyu suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rapport yi ñu koy tegal ci taabalam léeg-léeg boo ko laajoon wala nga laaj premier dañ ne nelawul président démb nelawul rapport yi dañoo bëri borom bi subhaanahu wa taala moo bind jaam joo xam ne rapport yu bëri ki këyit ki wax ñoom ñoo ko sonal te rapport yooyu du àdduna wërngal képp rapportu Sénégalais yi kese la buñ ko indi woon rapport àdduna wërngal képp mbaa du dof na ma yàlla baal wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan am na dëgg la wallaay est-ce que buñ ko indi loon rapport àdduna wërngal képp président est-ce que kon du sumi daalam ñibbi du ñibbi Mbuur suñu dëkk waaye rapportu Sénégalais yi nekk fii ak Sénégalais yi nekk diaspora ak suñuy mbir activités yi loolu lañ koy tegal loolu rek da koo doy sëkk yàlla borom bi subhaanahu wa taala kulla yawmin huwa fi sha'n bés bu ne mu ngi ci mbir yi wallaay ndeysaan kon kooku laa taaxuduhu sinatun gémmentu sori na ko wala nawm xanaa xamoon ne ñaari mbir yooyu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne ab manki la ci doomu aadama xaaju saas tey boo doon liggéey fii ma toog fii di wax fii ba ginnaaw suba sa yaram dina soxla noppaleku wala dund bi nga soxla da nga ko ñàkk léegi bañ a ñàkk dund bi foo nga dem dallu te dallu bu amee noppaleku nelaw dina judd te nelaw bu juddoo ba keroog nga yeew la xew sa ginnaaw yëgoo ko dëgg la yàlla bu nekkoon kuy nelaw na ma yàlla baal kon la xew ci ginnaaw nu mu koy réglé waaw lay di am lu ko kon day jaxasoo wallaay ndeysaan kon day jaxasoo kon moo tax gémmentu wa maa massana min lughub yàlla mu ne coono sax duñu jàpp wallaay du sonn wallaay yàlla du sonn allahu akbar suñu borom du sonn du gémmentu du nelaw wallaay ndeysaan laa taaxuduhu sinatun wala nawm boo fa yemee mu bëgg laa xamal ne nag man mi nga xam ne man sax sa xel mu ngi daj naan ndax damay sonn ak loolu jàppal ne maa moom asamaan ak suuf lahu ndeysaan parce que laa taaxudu sinatun wala nawm lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi man maa moom li nekk ci asamaanu juróom-ñaar ak i malaakame ki yëppam loo xam ak loo xamut man yàlla maa ko moom suufu juróom-ñaar ni mu tegoog laa xam ak loo xamut maa ko moom li nekk ci diggante asamaan suuf maa ko te nag dara du ma ump laa tax faale di chey ñuy dugal baat boo xam ne keroog safoo dama dugg mu gi ko rek sama yaram daw ndeysaan te moom donte ni wax na ko muy gëm ko am na lu wax mu ne àddina yàllaa ko moom dëgg la mais baat boobu xam naa daf ko wax nii rek mais pour damay comme li nga fiiri léegi maa fi samatu maa fi ardi dafa wax loolu rek ndeysaan keroog sama yaram bi xaw a kii tuuti waaw te ni dugg ni colo bi rek am na ku muy weranteel nii rek mu ne ko àddina yàllaa ko moom dëgg la waaw muy aqida bu am solo aqida bu rëy la wallaay ndeysaan gëm bi nga war a gëm ne àdduna ci loxo yàlla la ne loolu ngëm-ngëm la dafa bokk ci jullit bi war koo fas oustaz yàlla mu ne moomum asamaan ak suuf parce que asamaan ak suuf ak juróom-ñaar yëpp yàlla moo ko moom te lu oyof la ci moom diisul ci moom déedéet li ci biir nag nit ñi kii nag diisul ci moom léeg-léeg ma di ko wax nit ma ne ko jaam yi nañ leen bàyyi ak seen boroom dëgg la loolu mooy dëgg li sonal ñu bëree bëri nit ñi yàllaa leen moom nañ leen bàyyi ak yàlla mi nga xam moo leen moom wallaahi al-aziim loolu mooy dëgg wallaay ndeysaan xam nga yàlla moom bi mu moom asamaan ak suuf ba pare nag ne la même li nekk wa maa taxta sara li nekk ci doon suuf yi tamit wallaay waaw xam naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu am solo nee na yàlla xam na guddi gu lëndëm tarus waaw ànd ak xiin bu àndut ak melax nee na ànd ak ngelaw yu bëri rët nee na melentaan bu yéeg ci montagne bu ñuul melentaan bi ñuul na muy doxee buri wi tànkee yàlla mi nekk ci asamaan digg allahu akbar yàlla wax ci alquran amut lenn luy wow wala mu tooy lu dul man borom bi xam naa ko wannaaw la maatu wa subihi nafsuhu lépp xam na kon la ngay sikka sàkk ndeysaan yow li nekk sa bopp sax yàlla xam na ko wallaay ndeysaan kon yàlla borom bi subhaanahu wa taala da ngay gis ne ci laayatul kursi yi mu ngi la ci wax ju am solo lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi ba pare mu bëgg laa xamal nag man ni ma nekkee buur ba pare sama nguur googu dama koo téye ci sama loxo kenn amul sañ-sañ def dara lu dul daf ma neex lu maa ko jox digal dëgg la loolu yëpp mu ngi koy junj ci laayatul kursi waaw lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi keneen amatul beneen sañ-sañ ci nguuram gi lu dul nii déedéet
nguurub yàlla ji yàlla mooy joxe nguur xam nga nguur googu dafa comp lenn ci melokaanu nguur rek jox ko doomu aadama ci la jox président ci la jox président ci la ko xañ ci la ko koy xañee ci la koy jox keneen comme ni mu ko xañee ñeneen jox ko ndeysaan kon nguur ci loxo yàlla la ne ni mu nekkee buur nag moom loolu moo tax kenn sañu ta def ci nguuram gi lenn lu dul lu ko ne lahu maa fi samawati maa fi l ardi lan la wax man za allazi yashfau indahu illa bi idni kan ci yéen rek moo sañ a ñëw yowmal qiyaam di ñaan intervention te joxuma ko ci ndigal kan la xam nga loolu la ñu tuddee maîtrise nit boo nekkee comme borom kër gii ñu nekk yal na yàlla sàmm ko amiin ni mu maîtriser këram gi kenn sañ ta ñëw def émission ci kër gi lu dul daf ko neex wallaay ndeysaan maîtrise loolu mooy nguuram fii nguurub yàlla nag àdduna wërngal këpp ba àllaaxira kenn sañ ta ñëw jàkkaarloog yàlla di ko ñaan intervention lu dul dafa neex borom bi subhaanahu wa taala muy man za allazi yashfau indahu illa bi idni parce que nag yowmal qiyaam amul kenn kuy wax lu dul yàlla dafa la jox ndigal laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman lan moo ci toog wa qaala sawaaba li ngay wax day nekk lu leer naññ nag yàlla du la jox ngay wax lu la neex da ngay dem yowmal qiyaam ne yàlla macha allah yàlla da lay woo ba nga ñëw mu ne la jox naa la ndigal nga ràmm macha allah walaay ndeysaan nga ràmm kon oustaz pour mu gën a gaaw rek ci maani ayatul kursi mooy man za allazi yashfau indahu illa bi wala macha allah yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum yàlla xam na li nekk sa diggante loxo li ngay waaj a def li nga xelaat wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuhu yuhasibkum bihillah laaya jooju bu indil toog naasix ak mansuux bu nekku toog naasix ak mansuux kon ñun ñëpp toroon dëgg la wallaay ndeysaan waaye yàlla amul lenn lu ko nëbb yow mi nekk sa biir néeg fay sa lampe di def yàlla nga lay gis alam yaalam bi anna allaha yara walaay ndeysaan yàlla mu ngi lay gis kon yow miy jullit di def yow da nga war a jàpp ne sa borom mu ngi leen jàkk dañuy nettali benn soxna soo xam ne dafa ñàkkoon dépense dem ci benn waa ji bugg koo ñàkkal fayda bugg koo won ne utiliser ko ci profito ci dox fa may ci lottam bugg ko utiliser soxna si gàttal histoire bu gudd la waaye soxna si daf ko ne tëjal bunt yi bu ñu kenn gis tëj buntu yëpp ne kenn gisul ñu mu ne ko am na buntu bu des de te am na ku ñuy fay yërndu mu ne ko ban buntu la mu ne ko buntu yàlla bi mu ñuy xoolee tëj ko waa ji dafa daw génn néeg bi dafa daw génn néeg bi parce que buntu bi yàlla di xoolee jaamam mënoo koo tëj boo duggoon hatta fii burujin mushayyada dee la dafa fekk si dee moo koy yónni kii yónni dee nag bu ñëwee amul fenn fooy nekk lu yàlla dina la fekk koo tax borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ni moo xam lépp da koy junj ci ayatul kursi lahu maa fi samawati maa fi ardi man za allazi yashfa'u indahu illa bi idni kenn du ñaan autorisation di wax lu dul yàlla moo la jox autorisation te li ngay wax day leer muy man za allazi yashfa'u indahu illa bi idni yàlla mu ne yaalamu li ngay def yëpp yàlla loolu mooy al ilmu naa di comp voilà yàlla xam na lépp yàlla li ngay waaj a def li ngay xalaat li ngay lépp xam na kon yow li ngay def na rafet li ngay def na méngoog alquran ak sunna li ngay def na nga ci jiital sa borom bañ cee jiital sa morom dëgg la macha allah lépp looy def ak looy wax oustaz jiital ci sa borom bul ci jiital sa morom dëgg la parce que borom bi subhaanahu wa taala mooy kii taxaw yowmal qiyaama war na lépp loo defoon gis nga vidéo yi caméra surveillance yi rétro yi ñu def yowmal qiyaama lay gën a leere yàlla dina def rétro ba nga jaaxle yàlla nañu yàlla may jéggal ñu boobuy def rétro mu won ñu lu ñu baax amiin nëbbal ñu lu bon kon loolu mooy yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum kon yàlla nee na am lépp xam naa ko yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum lan moo ci topp wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi amul kenn koo xamante ne génni nga ci xam-xamu yàlla ji yàlla xam na la xam na nu mel xam na nu tudd xam na foo dëkk benn waaye dafay ne li ko jaaxal mooy yàlla ni mu toll nee na képp ko xamul yàlla ci mbindeefiyam rek yow bu mu doo xamati yàlla dëgg la mu ne nit indil ki gën a ñaw bopp gën a baax xel nga indi ko ci pénc mi teg ko nga woo waa dëkk bi yëpp ne waxandoo leen boo pare nga laaj ko lu ku nekk lan la wax allahu akbar déedéet te borom bi subhaanahu wa taala aduna wërngal këpp dañuy waxaloo di ñaan seeni soxla ñii di waxi leneen ñëpp xam nañ li ñuy wax ak li ñuy waaj a wax kooku may malikul jabbaar kon oustaz xam naa damay gàttal ci maani xam naa indi tuuti rek ci ngéneel yi laayatul kursi yi yonent wax naa la yonent bi moo ne mooy laaya jigal waaw waaye laayatul kursi yi ndekete yow day aar oustaz da nga bëgg a aaru day aar waaw jàng ayatul kursi boo ko defee aaru wallahi alladi laa ilaha illa huwa da nga bëgg a aaru jàngal ayatul kursi ndeysaan
firnde bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëloon baytul maal mooy alalu jullit ñi jox ko Abu Hurayra pour mu koy garder benn bés Abu Hurayra toog rek benn màgget ñëw di bëgg a sàcc ni ñu koy waxee ne day sàcc ci alal gi Abu Hurayra jóg jàpp ko ne ko al yawma la arfa annaka ila rasulillah te rek dinaa la yóbbu ci yonent bi yaay sàcc mu ne ko baal ma damaa màgget gisoo ni ma mel dama am njaboot ñu màggagul te aw ma lu ma leen jox ma bëgg a jël jox leen Abu Hurayra yërëm ko bàyyi ko nee na Abu Hurayra nee na bi ma ko bàyyee ci fajar bi ñu julli fajar laata ma koy ŋaang yonent bi ndeke yonent bi yëg na ko yonent bi ne ko yaa Aba Hurayra nan nga def ak sa waa ji démb Abu Hurayra ni ma jaaxle ne ko yonent bi ñëw na bëgg a sàcc kat ma téye ko mu wax ma yërëm ko bàyyi ko mu ne ko day fen de dina ñëwaat xam nga gis nga saxaaba yi ni ñu gëmee woon yonent bi bi yonent bi wax Abu Hurayra waa ji dina ñëwaat Abu Hurayra ma dem di ko rëbb xam ne dina ñëwaat waaw waa ji jékki-jékki paa bi yoot ñëwaat Abu Hurayra ne ko ñiix ne ko démb ñëw nga ma baal la tey dinaa la yóbbu ci yonent bi la arfa annaka ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko baal ma njaboot ji ma la doon wax xiif mu ngi leen bëgg a rey li ma leen yóbbu démb sax doyut moo tax ma ñëwaat wax a wax ba jooy Abu Hurayra nee na ma yërëm ko nee na ma julliwaat fajar ci ginnaaw yonent bi ne ko ya Aba Hurayra maada faala al asir sa waa ji naka la defaat mu ne ko ñëw na gën maa jooytu la mu waxoon démb ma baal ko mu ne ko waxu dëgg dina ñëwaat Abu Hurayra ma dem di ko rëbbaat ñetteeli yoon bi mu ñëw ma ne ko ñiix ne ko tey nag dinaa la yóbbu ci yonent bi amul looy def ba duma la fa yóbbu nee na paa bi jooy wax lu ne mu ne ko dinaa la yóbbu léegi paa bi ne ko kaay ma wax la lu lay jëriñ mu ne ko saa yoo dematee ba tëdd ci sa lal tàllalal say loxo nga jàng ayatul kursi boo jàngi ayatul kursi nee na yàlla dalay wàccee kaaraange te seytaane du la munal dara ba bër set nee na bi mu waxee Abu Hurayra ak Abu Hurayra ni mu bëggee diine mu bàyyi ko bi mu ko bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeew na ko Abu Hurayra sa waa ji ni mu defaat mu nettali ko li xew wax ko bi mu daanelee Abu Hurayra yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ya Abu Hurayra mu ne ko waa mu ne ko kàccoor gi tey wax na la dëgg kàccoor googu tey moom wax na la dëgg gis nga kon yonent bi mu ngi dëgg ne ayatul kursi boo ko jàngee guddi yàlla da lay aar daf lay aar kon Abu Hurayra bi mu waxee yonent bi mu ko waxee loolu mu ne ko nag xam nga kan nga doon waxal mu ne ko seytaane bu mag jinne bu mag bi ci koñ bi moo jëloon jëmmu paa boobu Abu Hurayra kon xam na ne kon ayatul kursi nekk mooy aar Abu Taha ca Canaba dafay nettali nee na am na benn waay dafa nekkoon Canaba ci jamono yu njëkk ya la nee na bi mu jékki-jékkee génni këram day léemu kër gi ci ak ayatul kursi nee na mu dem tukki bu yàgg ñu woo ko fa ne ko sa wetu kër gi daal mu ngi lakk sa kër gaa ngi lakk mu waat ne wallahi laa ilaha illa huwa sama kër bokku ci ñu ne ko waa lu xew yow kër gaa ngi lakk kër yu bari lakk nañ nga ne sa kër mu ne wallahi laa ilaha illa huwa sama kër bokku ci wallahi waaw nee na biñ demee vérifier ba lakk bi jeex lañ xam ne ndaka këram lakkul ñu ñëw ne ko bul ñu jombal loo def ci kër gi mu ne ko defuma dara yonent bi mu ne képp ku xëy jàng sa kër ayatul kursi yàlla daf lay aar te day aar li nga moom te kër gi maa ko moom waaw mu ne moo tax amul lenn lu ma def oustaz ci secret yi ba tey ci ayatul kursi yi da nga bëgg li nga moom comme ni ma ko waxee yàlla sàmm li nga moom ci sàcc yi jàng ayatul kursi yi ci nga gëm ko benn yoon moo tax est-ce que amul dog amoon na mag ñu baax ñoo xam dañ ciy joxe dog waaye li ëpp ci lu siiw mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa ne nañ ko jàng ginnaaw julli bu nekk am na mag ñi ñoo xamante ne am na ñoo xam dañ ko doon léemoo kër gi bu ñu yegsee dañ koy jàngi ñeenti yoon ci ñeenti koñu kër gi waaw dëgg la ñeenti koñu kër gi ayatul kursi borom bi subhaanahu wa taala bi mu koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaar ci buntu boo xam ne beneen laaya mosu faa jaar mook Fatiha moom ayatul kursi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne damaa toog dégg bur wi ci asamaan nee na ma yaakaar ne lu ne la ma tiit ma gis malaaka yoo xam ne mosuñoo wàcc lan lañu ut si nee na ma ne tekk commencé di ñaq ñu ñëw indil ma ayatul kursi ak fatihatul kitab nee na bi mu ko indee wax ma ko ba pare ba ma répété ko ba mu xam ne jàpp naa ko ñu xamal ma ne nag jox nañ la laaya yoo xam ne ñun ñu ko indi mosuñoo wàcc ci kaw suuf ayatul kursi moo tax ñu wàcc buntu yi ñu ubbi ci asamaan tey mosuñu ko ubbi ayatul kursi moo tax ñu ubbi ko ne ko nag ni ñuy ñëwee nii mosuñoo ñëwee te duñ mos a ñëwee nii ayatul kursi moo ko waral ak fatiha kon oustaz ayatul kursi ci njëriñam dafay aar nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko jàng guddi yàlla dalay yónnee malaaka gu lay aar ci guddi gi boo jàngee fatiha jàng ayatul kursi qul a'udhu bi rabbin nas qul a'udhu bil falaq qul wallahu ahad yàlla nu yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla dalay wàccee malaaka bu lay aar ba bërsi oustaz lii mooy aspect ci ngëneel yi ayatul kursi côté goo jël daf ko fees dell maanaam bu nekkutoon guddi gi mënoon naa dem ba mu jeex ci ayatul kursi ak maani waaye yoon yemul ci benn xam naa am na yeneen laaj yoo ma bëgg a laaj dëgg la insha Allah taala ñu yemal donte ni sax ndeysaan ñi seetaan doyluñ ci ayatul kursi bi waaye
damay ñëw ci lu mel ni daara ji masalan bi nga ko santeeg ni nga ndax daara dafa métti am na ñu naa xawlan saqilan ba mooy ki ci nekk ndeysaan jafe-jafe yi muy jànkontoo dëgg la waaw am na ci tafasir yoo xam ne ñoom loolu lañ koy wax dëgg la waaw dëgg la xawlan saqilan wax ju diis nee na ni mu diise noonu nag wallaahi noonu la jafee ci kii bi ndeysaan dëgg la ci ni ngay nekk ak daara ji waaw masalan est-ce que daara ji yow di ngay soxla ay ndimbal ay solidarité yoo xam ni est-ce que daara ji dina koy soxla wala déet waaw ndax fa nga nekk yaa ko moom wala moomoo ko dëgg la waaw dëgg la xaaju saas xam nga daara moom ku ko wax nga baatum dër-dëri dër-dëri mooy amul moom jàmm moom jeex na moom waaw dang daara moom boo ko xesee samp da nga koy dar te ànd ak moom di dër-dëri dëgg la mooy du ngeen toog benn place du ngeen nekk ci benn place ñun daara ji muy Daaru Rahma maa ngi nuyu soxna Marie di nuyu soxna Fatima ak sama soxna yi waaye di nuyu mboolem ñi nekk ci daara ji di nuyu directeur u daara ji muy góor gi ak di nuyu jàngalekat yi na fa nekk ak élèves yi yëpp ak liggéeykat yi oustaz daara ji amul damay wax ne même boo nekkoon daara ji am daara joo xam ne sax fi mu nekk moo ko moom soxla na ay ndimbal rawatina ñun suñu daara ji Daaru Rahmati fi ñu nekk dañoo luye location dañoo luye location bu métti Basiru rek laa ilaa su ma ko waxoon fii damay ragal lamp yi fay kon ëpp naa wax kon ci kaf waaye ci dëgg nag la fa ne la ñuy fay par weer boo ci fayee ñaari weer da ngay fay million kon xaaju million dañ koy fay par weer li may wax nii firnde yi ñu ngi fi parce que par facture man dem naa fa yow ñëw nga fa dañuy fay 500 000 par weer ci location kese lekk ñëwul naan ñëwul dara ñëwul te dañoo luye location boobu moo ñu gën a sonal à part location bu oustaz daara ji day jànkonteel ak mboolem xeetu daara moom li koy sauver mooy lekk ak naan daara ju amee ceeb waaw am diwlin am suukar am meew am ñoom patak ay mbokkam daara jooju mu ngi ci jàmm waaye daara ju manqué loolu boo pare location mooy daara ju feebar daara ji nag feebaram jamono jii mooy oustaz dañoo nekk ci location bu cher ñoo ngi fay 500 000 par weer ba pare nag di xale yi fa nekk li ma ci gën a yërëmtalu man mooy am nañ ay jirim waaw dëgg la oustaz daara ji am nañ lu tolloog juróom-ñetti jirim yu fa ne nii ñuy wax ak yow am na juróom-ñaari jirim yuy fëgg bunt bi pour ñëw keroog woo naa la ci lu mel noonu dëgg la am na jirim yoo xam ne ba léegi bés bu ne ñu woo ma seeni mbokk woo ma téléphone ne foo toll ci ñooñu parce que jirim yi bëgg nañ jàng si ci daara ji si boppam social la ne parce que location bi cher na dund bi metti na lekk beeg naan beeg lépp yàlla daf ñuy suturaal rek ñu ciy ñab-ñabi amuñu benn partenaire ku dul yàlla borom bi subhanahu wa taala te am nañ partenaire bu doy partenaire léegi nag comme moom doy na partenaire waaye ay jaamam lay yebal ci toolam yàlla moom toolam ay jaamam la fay yebal te am na jaamu yàlla yoo xam ne xëy na pare nañ pour ñu ci toolu yàlla léegi nag jirim yooyu ñi jot a nekk ci daara ji ñooñu seen njirim ñenn ñi dali na fekk ci daara ji maanaam seen waajur bu muy gaañu boobu ñoom ñu ngi ci daara ji wallaay nga xam ni mënu leen a delloo mënu ma leen a dàq mënu ma leen a delloo faw ma bàyyi la ñu yeggale seen jaayante wallaay ndeysaan te bu boobaa seen dépense lépp lu doon ñëw arrêté na ci man lay aju wallaay ndeysaan wallaay loolu njeex na maanaam loolu mot na fa lu mun naa la limal juróom-ñaar ba juróom-ñett ñu mel noonu juróom-ñaar yi di fëgg bunt bi ki ma tiim jël naa ñaar man wallaay ngir jaamu ci yàlla parce que nag booy digle dara da ngay fekk nga njëkk ko def ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al-kitab afala taqiluun ndax da ngay digal nit ñi lu baax te doo ko def bu ma gisee ne am na juróom-ñaari jirim yu bëgg a ñëw te amuñu partenaire amuñ ñu leen jël en charge amuñu ay ñenn ñoo xam ne ñooy taxaw ne la jëlal naa ñaar jël naa benn dinaa leen fayal at mi dinaa leen fayal weer mi ma jël ñaaragum jaamu ci yàlla man ña des nag ba léegi ñu ngi fëgg ci li gën a metti oustaz mooy gaal gi koppoon Mbuur am na koo xam ne yaayam ak papa mi allahu akbar oh loolu daw na yaram triste na te ba léegi ñu ngi fëkk wallaay ba nii may wax yow ba démb seeni waa kër ñu ngi woote ne école ubbi na de naka lay def ma xamal leen ne am naa samay nit ñu baax dinaa leen ko yëgal am naa buur bu baax mu yàlla diis naa ko wallaay ndeysaan lii rek loxo ku nekk na it ba ci président ak képp kuy def te yàlla tax képp koo xam ne daal daara alquran ak jaayante sa borom ak jënd sa kër aljanna moo la tax a jóg daara ji buntam ubbeeku na walaay ndeysaan buntam ubbeeku na jël ca jirim ya wala def ca daara ja loo ci def rek
sa bopp. waaw ñu boo indee saaku ceeb baax na boo indee saaku suukar baax na ñu ngi koy sàkku. am na benn waay ca jamono yee passé dafa doon dem Allemagne. waaw nee na football la doon def test. papam ko am xaalis la mu ngi Mbuur maa ngi koy nuyu bu baax a baax. mu ngi sant Faye. mu ne bu soobee yàlla dina jënd une tonne ceeb. indi ko ci daara ji macha allah mu ne ma xale bi jour bu muy décoller. jour wala ceeb bi di ñëw. wallaay ndeysaan ñu ngi am yaakaar bu baax. mu ñëw bu ñëwee ñu sant si sax dañ kontaan. waaye oustaz daara ji. jafe-jafe yi mooy location. dëgg la jafe-jafe dund. jafe-jafe am ñu bëgg a ñëw ci daara ji. te amuñu moyen yu ñu leen jëlee. ñetti jafe-jafe yi la daara ji location. waaw dund. ak ñi bëgg a ñëw jàng si tax na ku la dimbalee woon terrain xam naa ni dina kit wallaahi loolu moom boo demoon ba faytoo location waaw location moom lépp lu ñu koy wàccee muy terrain muy la ñu tabax ba noppi ak lépp lu ajoog moom rek ku ñu ko wàcceel jàppal ne wàcce nga ñu yen bi gën a diis yen bi gën a diis parce que daara ji wax naa la ñetti at la daara ji 87 élèves ñoo fa nekk ci internat ak externat internat boo xoolee 63 ñoo fa nekk léegi loolu 63 nga dëkkal leen ci immeuble yow gis nga ko ci condition yoo xamante ne xale yi du ñu yelwaani du ñu tilim du ñu mar dara du leen wokk ñu nekk ak ñoom ci di dimbalante ak ñoom di leen di jàngal yore seen añ seen ren seen ndékki ak seen paj sax xale bu feebaree balaa yaayam di ci jot ñoo koy njëkk a faj bu ñu tëlee la ñuy door a woo ay waa këram kon daara ju mel noonu ak yeneen daara yu mel noonu soxla nañ ndimbal soxla nañ ndimbal bu baax a baax a baax kon képp koo xam ne bëgg nga ciy def sa loxo daara jàng noonu wallaay ndeysaan kon oustaz xam naa ne ñàkkul yow ñëw nga ba foofu gis ko li may wax ni mun nga ko dëggal comme laa doon wax rek ci seede moom sama bëta ma may loolu doy na sëkk dem naa fa rawatina ñi nga xam ne defar yàlla ki ma yabaleen maa ngi wax ak yow maa ngi lay soññiwaat keroog nga ni mën naa la diglu borom daara jaa ngi nii tey jii ci émission bi dëgg la te comme ni mu ko waxee woon ku mel ni Ibrahima Diom it ñoo ngi lay tàllal loxo nga xam ni moom it yàgg na def lu baax lu nekk kii na ko daara jooju Ibrahima Diom sa daara la benn ku leen dimbali rawatina bu ñu deman ba location wàcc leen rek daara ji mën naa jéem a ngus mais location bi rek dafa doy sëkk waxutuma nag dund te xam nga ne léegi dara yombatul ceeb yombul diwlin yombul dara yombul lépp seer kon daal Amadou Coulibaly mi ngi tàllal loxo képp koo xam ne rek yàlla ñor na la dëgg la te yàlla rek a mat a lebal wallaahi la dafa mel ni mus na tàllal loxom di leb wa man yuxridillaha qardan xasanan waaw kan mooy lebal yàlla te yàlla ku ko lebal moom dina fay xaw ma ku dul fay mais yàlla dina fay waaw bu ko defee daal bonne volonté yi ku mel ni madame Thiam ca asalem Grand Médine dëgg la ndeysaan ba ci Ibrahima yow it ba ci Assane Jaxate fii ci Wakaam am na ci ñoo xam ne ay alxuraan rek leen ñor te bëgg nañ yàlla bu ko defee daara ji ci Mbuur di daaru rahmati mi ngi leen di tàllal loxo ci côté bu nekk nag xeebul yéemul xam naa daal imam waxtu wi ñoo ngi naan jeex na xaw ma lan ngay dolliwaat daal ci daara ji dëgg la oustaz daara ji am na ku ma laaj sànq programme bi waaw programme bi daara ji alquran la ñuy jàngale laaj nga ma ko sànq bi ñu tàmbale waaw ci riwaatu Hafsan Asim bëgg cee yokk riwaatu Warsh waaye tàmbalee guñu daara ji dañuy def sport dañuy def ay kung fu par week-end waaw maanaam xam nga xale dañu naan tubaab yi dañuy wax benn proverbe dañu naan maanaam xel mu sell mu ngi ci yaram bu sell sa yaram bu sellul sa xel du gën a du ñoŋ dëgg la te nag riyaada mooy jaamu yàlla kii mooy sport dafa bokk ci jullit ñi liñ ko sant mooy jullit dafa war a sport dafa war a jàng fit jàng daw jàng kung fu jàng karaté judo lépp xale yi kung fu la ñuy jàng léegi à part njàngum alquran bi am nañ aussi lu tuuti luñ ci dugal muy njàngum français boo xam ne pour xale bi nga xam ne day def ñaari at ñetti at ci daara ji ba jëm ñeenti at pour mokkal mu mun tuuti ci français mun a bind mun a lire mun a calcul nga xam ne bu paree mokkal alquran fu mu dem mbiram day yomb looloo tax nag ñu jël mbindum njàngum français bi dugal ko ci def ko ñetti fan ci semaine bi léegi à part loolu xale yi dañuy jàng yeneen yi ay technique de communication dañuy tuddee al muxaataba parce que xale aussi boo koy jàngal war nga koo jàngal ki ngay waxal mu xam kan lay waxal mag lay waxal xale lay waxal moromam jigéen lay waxal
wala màgget lay waxal ku muy waxal rek teggin yooyu war na ko xam imaam daara ji am na solo parce que teggin yooyu tamit loolu mu tudd uslubul muxaataba wallaay ndeysaan lu ñu technique de communication orale parce que que uslubul muxaataba boo ko jàngee ci ngay mun a xam ku nekk ak kañ ngay wax ak moom ak lan nga war a xam ma jox leen misaal daara ji dama wax naan mag boo xam ne gis ngeen ne doxam neexul gis ngeen ne ñëw na ñaq jóge fu sori bu leen fi nekk di ko rek wax ju bari bu ñëwee li ngeen di njëkk a dof mooy dalal ko teg ko jox ko mu toog jox ko lu ko ëpp waaye jox ko lu sedd mu naan bu ngeen paree ngeen di wax ak moom par ñaari baat te di ko sori tuuti parce que dafa sonn allahu akbar dafa sonn dafa sonn loolu yëpp da nga koy jàngal xale bi dëgg la mu xam uslubul xitaab ak kañ lay wax li ñu ne kulli maqaamin maqaal waaye li kulli maqaalin makaan kon loolu tamit dañ koy tàggataale xale yi kon bu ko defee loolu mooy daara ji en global alquran la ñuy jàngale tàggat xale bi tuuti ci langue française tàggat ko ci sport tàggat ko ci li ñu tuddee communication orale dafa ba fu mu dem rek libre fu mu dem rek day libre fu mu dem day xam nii laa war a waxee nii laa war a doxee loolu ci yar la bokk loolu ci tarbiya islamiya la bokk imaam leen amoon ci waxtu wi jeex na tàkk ba tegaat sax yeneen minute ndeysaan xam naa li nu ëmb ak li nu yéene dëgg moom xaju ci dëgg la dañuy waajaat beneen bis rek incha allah nga dikkaat ndax yow daara ji li nga ci war a wax dëgg wallaay des na yu bëree bëri waaw waaye ndeysaan waxtu wi teg na minute yu bëree bëri sax nag 10 heures 22 heures lan war a na jeexal mais ñoo ngi ci parce que ñoo ngi ci 22 heures kon oustaz tàggatoo sa kàddu gu mujj waaw sama kàddu gu mujj bëgguma mu nekk sama ñëw bu mujj déedéet waaye sama kàddu gu mujj mooy bi may tàggatoo ak yéen te bëgg a tasewaat ak yéen sama kàddu gu mujj moom mooy li ma leen di wax maa ngi lay amel jaajëfa parce que yow nit buy liggéeyal yàlla yàlla rek lay gis bu lay gis tamit day gis yow yàlla bés bi njëkk a gisante ci lañ fasante kóllëre bés boobu noonu dafa mel ni xamante nañ ay at te yàggagul dëgg la loolu moo waral sama ñëw fii ci émission bi ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo ŋànk Jama TV maa ngi leen di nuyu di leen di ziar te di ñaan yàlla mu coppati Jama yawmal xiyaam solal leen amiin yaa rabbal ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Jama TV yàlla am na Jama ci àllaaxira yal na coppati ci Jama yooyu defal leen waaye yal na felli ci yooyu noonu ci àdduna mu defal leen maanaam ngeen am jamaay àdduna am jamaay àllaaxira kon ñi nga xam ne ñooy seetaan Jama TV ak man ñi ma xam ak à travers ci réseaux sociaux yi ñëpp ñi may seetaan maa ngi leen di jaajëfal di leen di sant di leen di gërëm képp koo xam ne nag comme niñ ko waxee bëgg nga def dara ci daara ji numéro bi mu ngi ci joxe ko wala man ko joxe waaw bu ko defee bu nekkee comme am na ku ma woo ki may def sànq si ne ma numéro bi moo tax ma fàttali ko waaw joxe ko numéro bi ku ci bëgg a def dara mooy 77 473 75 61 77 473 75 61 boo ci wootee man Amadou Coulibaly ngay jot mooy directeur u daara ji ànd seeg équipe technique beeg ñiy liggéey ci daara ji yéen ñi fiy liggéey yal na yàlla sàmm la yal na yàlla sàmm ñi koy déglu yal na yàlla sàmm ñu koy seetaan am na Wave am na Orange Money am na Wave am na Orange Money am nañ compte bancaire sax waaye dama ko teewluwul ala kulli xaal lépp daal daara ji ñoŋal na ko ngir waajal boppam ëllëg ak sibir kon oustaz maa ngi lay sant di la gërëm di sant auditeurs yeeg ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan Jama TV di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm leen sàmm ñu lu ñu fi waddal nag ci xam-xam lu mu di gàtt ak néew suñu borom subhanahu wa taala la lu ci dëng ci ñun ñii la in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah al imaamul akbar muy sëñ Amadou Coulibaly dëkk fële ci Mbuur yore daara jooju ñuy wax daaru rahmati ndeysaan maa ngi wax léegi ni daara ji yóbbaale naw turam donte ne baat bi baatu arab la waaye yërmande rek ci côté bu nekk ndeysaan gis nga lim fi wàcce ci xam-xam asaka ji sax génnul temps bi moo nu xoj ba dafa taxañ lim ci lépp waaw ba ci ni mu doon daara ji ni mu ko indee da koo taxañ da ayatu kursi bi gis nga moom da koo taxañ la ca nekk lépp ci ay njariñ da ko daal di kii ndeysaan ba ci ngëneelu alquran maa ngi la doon wax ni la kat boo ko bëggee xam mooy kan ak mustawa bi ko sunu borom subhanahu wa taala dénk nga may ko ba tuuti rek ay minutes ndeysaan macha allah bu ko defee ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak terang ak jàmm di la jéggulu nag ci guddi gi ak soriwaay bi ndax ma nga jóge fii ba Mbuur di woote nag ci daara ji ñépp it nañ ci jàpp bàyyiwun kenn muy mag muy ndaw numéro bi mu joxe léegi am na Wave am na Orange Money ñëpp jàpp ci tax xam ne ku ci jàpp yàlla nga defal ak façon bu ci waay mën a jàppe nag rawatina nag li ci gën a yéeme mooy jirimi li ci gën a yéeme mooy jirimi waaw moo ci gën a yërëm na ci kenn ku nekk jël benn jirim def ko partenaire liggéeyal ci yàlla dëgg la
te xam ne loo ci def ñàkkoo ko wa ma anfaqtu min shay'in wallaahi inna allaha fa huwa yuxlifu yuxlifu la sunu borom subhanahu wa taala wax nee na lépp loo xam ni génne nga ko ci sa jiba dépensé ko te yàlla tax sunu borom dina la ko delloo te bu la koy delloo daf koy ful waaw ba tax na boo bëggee sa wër sa gën a yaatu rek lebalal alquran moom rek moo mat a lebal kon daara ji daal ñoo ngi ciy tàllal loxo ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu ñi nekk bitim réew ak ñi am na ñu nekk bitim réew ñu bari ñoo xam ne xam naa ni du ñàkk denc woote insha allah bu ko defee mbokk yi xam naa ñoo ngi santaat di gërëmaat comme ni ko al imam waxee rek lu jub rek mbaaxuk borom bi la lu noonu mata di doomu aadama la di sant borom kër gi nag muy sëriñ Wuri Ba di ko ziyaara di dem ba wakaamit di nuyu ku mel ni yaay Yaasin Jiba yaay ju baax la ju sell ju yiw ju am diine di yaay ci Rama ndeysaan yaay Yaasin ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay noonu la ñuy defit maa ngi lay tudd léegeet ku ñuy wax Assane Jaxate moo may solal toujours bu may ñëw desneer bu rafet bi ma solal Assane Jaxate ma ko solal ndeysaan macha allah ku baax la te xam naa ne dina jëf ci daara ji ndax yàlla rek la bëgg yàlla rek la gëm ci yàlla rek lay dox waaw ku yiw la ku tabe la ku dal la sëñ Assane fële ca Wakaam ndeysaan heure bu may def émission loo gis ma sol ko mu rafet rek moo ma ko jox kon sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara comme ni ko imam waxee rek in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah